wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di siyaarwaat ñaan leen jàmm yéen ci Gueoul Sarr TV tey la aljuma ñaar fan ñaar ci weeru novembre 2024 ñu ngi ci xibaar yi ko door rek raisonnement de vote ñi nga xamante ne si ñoom lañ dénk mbirum raisonnement de vote ñoom nag génn seen résultat néeganiku ñoom nag démb ginnaaw ba ñu koy génne ñi di waa Pastef am nañ lu toll ci 130 députés ñu ca topp di Takku Wallu am nañ 16 députés Jàmm ak Njariñ am nañ juróom-ñaari député ñii di Sàmm Sa Kàddu ñoom it am nañ ñetti député ñu ca topp am nañ ñaar muy Maguette Sène bi maire Malicounda Tahirou Sarr am na benn Moustapha Diop am na benn nga xamante ne si ñi ci des yëpp benn moom lañ am ñi doon def loolu ñooy raisonnement nga xam ne des na résultat définitif yi ñu ngi koy xaare ci conseil constitutionnel. Journal bi di La Tribune moom ñoom ñi ngi xamle ne ñii di waa Pastef ñoo donte ñoo diminué waaye perte nañ plus de 4000 voix ci un mois xanaa dañoo yëgul li xew ndax élection yi taux de participation bi defe naa ne doon nañ ci tiit ne ndax sénégalais dañu voté ci nga xam ne ci ngoon gi ci le taux de participation bi yéeg kon defe naa ne plus de 4000 wala 400000 voix ñëw perte ko defe naa ne loolu de déception ci ñi di waa Pastef ñoo ñëw di wax ne razzia di Pastef confirmé maanaam razzia bi nga xamante ne mooy Pastef jël na lépp mooy ñii nga xam ne ñoo dénk lu jëm ci commission bi jëm ci recensement des votes dëggal nañ li médias yi doon wax nga xamante ne Pastef moom waabal leen lépp jël na lépp daal loolu la journal bi bëgg a wax mu ne ñi nga xamante ne si maanaam mosu ñëw ci assemblée bi la témoigné mooy wax de mu ne Birima Mangara Tahirou Sarr Abdoulaye Sylla Cheikh Omar Anne Anta Babacar Ngom Abdou Karim Sall mu ne ñii nga xamante ne mosu ñëw ci assemblée ren danañ ñëw nga xam ne 6 candidats yoo xamante ne si danañ présenté pour le moment fële ca assemblée nationale. mooy Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye ñoom nag dañu ne convoqué fële ca dikk ñoo ngi leen di diglu nag diglu bi jeexagut kii di nag Moustapha Diakhaté liñ koy toppee mooy diffamation man nga ne sax mook Adama Gaye ñoo bokk li ñu leen toppee ndax kii di Adama Gaye Abass Fall la tuumaaloon ba dañ ko porté plainte woon ginnaaw bi nag moom Adama Gaye comme dafa nekkoon France mujj naa wuyu ji ñi di waa dikk Moustapha Diakhaté nag moom dañ koo porté plainte ñu ko def ñooy waa Pastef mu andi ay leeral nga xam ne moom dañoo jàpp ne da leen a saaga wax yu bon yi nga xam ne mi ngi ko dëkkee di ko wax waa Pastef moo tax ñu porté plainte ñu ngi koy déglu nag pareegul. Université Cheikh Assane Seck bu Ziguinchor ay jàppante yu métti amoon na fa tey waaye nag ndekete ñii di waa banque mondiale ñu leen daan financement boobu nag di tax waa banque mondiale génn ca mooy xëccoo gi nga xam ne politiciens yi doon nañ ko def xibaar bi ñu ngi ko jëlee ca rajo Futurs Médias ñoom ñoo xamle loolu nga xam ne gouvernement bi la man ci taxawu leen rek na ko def dëkk mi nga xamante ni mooy faral di am ci Sénégal essence bi nga xamante ni si gaal yi mbëkk yi danañ koy faral di jël ñu ne ñoom gouvernement bi war naa gëstu xibaar boobu waaw ñi xam le ne ñooy waa rajo Futurs Médias ba tey ñu ne gaal yi mbëkk yi essence bi nga xam ne ñu ngi koy am war nañoo xam fu muy jógee tàggat yaram ki nga xamante ne si ñooy waa Sénégal dañoo daan ñii di waa Rwanda. ginnaaw déglu bi nga xam ne doon nañ ko déglu kii di Adama Gaye ak Moustapha Diakhaté ñoom ñëpp dañu ne mujj placé garde à vue nga xam ne si placé nañ garde à vue ñu war a fanaan commissariat ñu xam lan la si di dogal waaye nag déglu gi ñu doon déglu loolu la ñu mujj def mooy placé leen en garde à vue Gueoul Sarr TV mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal ci xibaar yi nga xam yéen a ngi koy topp ci Gueoul Sarr TV yi day ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.